أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وجروب الحاج Baye Dramé ñu leen di ziar bu baax di leen baalu àq di leen baal fa tabarakallahu ñu ñëw suñu thème bi nga xam ne moom lañ naan def waaye rek ñu koy def ci Laxdari incha allah waaye fa tabarakallahu mu mel ni am na loo xam ne moo gën a actualité ci jamono ji muy sunu nattu bi nga xam ne moom la Yàlla teg ci jamono muy natt boo xamante ni daanaka dama naan xeet bu nekk jaar na ci waaye fa tabarakallahu lépp loo xam ne yàlla digloon di wax lettali nañu ko ci histoire ci jamono noonu nañu beneen xeet yi nga xam ne ñoo fi nekkoon suñu gannaaw lépp loo xam ne defoon nañ ko dama leen naan buggal sa saasa waaye yéen nag seen patron moo tax muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba luñ def danañu ko mën a muñalee ba léegoo léeg day toog ba càgg mu wàccee ñu benn natt bu ndaw rek ngir suñu xel nekk ci moom bu paree mu dellu teggaat ko waaye nekkul ne dafay toroxal xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye rek fa tabarakallah ku nekk man say jàngee fàttaliku sa borom ku nekk man say jàngee lépp loo xam ne yàlla du digaloon na la ko ci alquran daanaka boo seetloo ci feebar bi indi na ko ndax bi si njëkk yàlla araamal na góor ak jigéen ñu joxe loxo jàngale woon ko lislaam jàngale ko yonent bi jàngale ko nit ñi lànk na góor ak jigéen kenn mënul leen a tere joxeante loxo waaye feebar bi ñëw na dindi ko ba dindi sax góor ak góor joxe loxo léegi kenn waratu nangootu jox sa loxo sa morom beneen bu ci tegee alxuraan waxoon nañu yow ma yufiru maru min axi wa ummi wa saabi wa saahibati noonu bis penc mbokk dana daw mbokk papa dana daw yaay doom daw baay waaye loolu fa tabarakallahu feebar bi dinañu ko ba ñun ñëpp ñu jàkkaarloo ci moom ndax nit sa da nga am sa doom joo jur mu bàyyee ko bitim réew ñëw bu ñëwee nuyu la nga daw ko waxuma la bitim réew waaye dana dem ci yenn goxi Sénégal yoo xamante ni wóor na la ne feebar baa ngi fa sax bu la nuyoo nga teg tànk kon lépp loo xam ne yàlla jàngal nañu ko ci àdduna nañu bis penc daanaka balaa bis penc jot mu wan la ko fii ci àdduna ba nga mën koo gëmee loolu tabarakallahu muy feebar boo xamante ni daanaka règlement yépp ñu ngi koy jàngale waaye lislaam moo ko njëkkoon a jàngale ndax yonent bi lim njëkk a jàngale ci lim gën a jàngale ci dundam mooy set ndax jullit bi nga xamante ni waxtu juróom yépp da koy jàpp boo tusubaaree nga jàpp ni ko yonent bi diglee ni ko xool maa fiq yi jàngale waaye doxulu yasulu yab di xablu yu doxula fil maahi na nga raxas say ñaari loxo bañ set balaa nga koy dugal ci ndox mi ngay jàppee ngir mu bañ ko soppi wala mu bañ a am micro boo xam ne boo jàppoo mu lor la kon fa tabarakallahu loolu yëpp buñ ko fonkee di julli su suba di jàpp bu tusubaar jotee nga jàpp bu tàkkusaan jotee nga jàpp bu timis jotee noonu tabarakallahu kon boobaa loolu dana dañ waaye it mu mel ni set gi lañu jàngale waaye itam ak beru yonent bi waxoon ko noonu na balaa bu amee ci dëkk mbas bu amee ci dëkk boobale bu kenn génnati waaye bu kenn duggati ci dëkk bu kenn génn ci réew mi waaye bu kenn duggati réew mi mu mel ni kon yonent bi njëkkoon nañu ko jàngal bu yàgg-yàgg tabaarakallah waaye doomu aadama lépp loo xam ne yonent bi jàngal lépp loo xam ne jàngal nañu ko rek boo bañee bis bu njàqare ñëwee nga nangu ko fun tool yi daanaka jullit yëpp nangul nañ la nga xamante ni moom lañ bañoon kon rek fa tabarakallah bu fekkoon ne feebar ba mu commencé bees la ñëpp taxaw ci loolu ku nekk réew ma nga nekk nga toog fa ñu nekk ci réew mi duñ génn ku nekk gox ba nga nekk nga bàyyi xel sa bopp waaye itam képp koo xam ne njorta nga ne fa nga bàyyee ko feebaram fa nga dem messi xool la ba nga xam ne yow yoroo feebar bi nga doog a dugg say biit bokk ndax yonent bi nee na laa darra wala daraaran te itam nit ku ne moo gën a bëgg boppam sa morom ndax alxuraan lu ñuy waxtu su laa taqatulu anfusakum inna allaha kaana bikum rahiman ndax bu leen rey seen bopp ndax man yàlla mi leen bind maa leen bind waaye yéenu ma leen dee kon fa tabarakallah ñu xam ne nit léegoo léeg mu def loo xam ne moo koy dugal ci rey ndax bu la wóoree ne yaa ngi feebar nga dem toog ca kër demoo faju joo loolu itam boo ci julee ju dee wala nga wàlla ko say mbokk it loraange la te Nabi saa salaam noonu laa darra wala darara te alxuraan noonu ñu doomu aadama bu mu def jullit bu mu def mukk loo xamante ni da koy indi loraange bay loraale waa fameem kon daal yëf bu ximee bu wolof di wax ay du am ci bopp borom moom la alxuraan wa taqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaasata nee na ngeen daw fitna joo xam ne bu ñëwee du yem ci yow kenn ma ko def képp xam nga ne bu fekkoon ne ña bàyyi ko bitim réew bu ñëwee dem nañ direct hôpital ñu seet lan ba xam ne ñoom ñi am nañ doomu jàngoro ñu faj leen kon fa tabarakallah dañ ko waaj la seeni mbokk waaye boo demee jaxasoo say mbokk nag bu ko defee mënul ñàkk mukk nag nga yore feebar bi
kon li Seydi Hadji Malick da wax rek si sajil xulóob fi na wala taxawoon na fa alayka sumta wa saabiru wal xuslu nee na boo bëggee ndimbal maa ngi lay dénk ñett yi boo ko taqooyee rek nee na nga taqoo beru ak muñ ak noppi ñett yooyu boo ko taqooyee rek nga mucc dafa tabaarakallaahu daanaka jamono bi loolu lañ soxla ndax nañ ne toujours na nit ñi di beru bañ di jaxasoo ak mbooloo doomu aadama nag loolu rek la bañ kumpa rawatina sénégalais waaye rawatina it saalum ndax fi laa nekk ñoom laa mën a xam wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa la alquran da wax wa maa kunnaa lil xaybi haafiziin nit ku ne da ngay seede la nga xam waaye mënuñoo seede luñ xamut kon fa tabarakallahu ñun lañ nekk ñoom lañ nekk ci ñoom lañ mën a seede muy ñett yoo xamante ni buñ ko taqoon ñu jullit rek daanaka suñ lépp bee muy noppi ndax wax ju bëri mën na indi wàllante ci feebar bi waaye itam xuslu maanaam muy beru itam buñ ko doon def ku nekk toog fi nga toog ba feebar ba jeex doonte du mën a yomb ndax liggéey am na ñoo xam ne boo dawiwut doo lekk waaye fa tabarakallah ñu xam nuñ koy defee règlement bi ba mën a sàmmu anteeg suñu bopp waaye itam fexe ba règlement bi lislaam tëral na set ngay bàyyi sa xel sa bopp bàyyi it bañ a jox ndax li may wax toujours rek yontu bi yàlla njëkkoon a aaya na góor bu mu jox loxo jigéen fu mu toll nii góor a góor nango te jox loxo yàlla mën nañ bu yomal xiyaamee mbokk dana daw moromam fu mu toll nii ñu koy gis ci àdduna bi kon nag yàlla lépp lu ma jàngal balaa ngaa dee da nga ci gis sa bopp kon jullit bu ne war naa fexe ci lii nii profité ci jàngee si suñu borom fexe def ci ragal ci yàlla li ko alxuraan da waxe rek wattaqullah wa aslihu zaata baynakum wa atii'ullaah wa atii'u rasuul waaye nag moo indee saat na in kuntum mu'miniina nee na ngeen ragal yàlla te ngeen dimbalante ci seeni biir yéeni neen ngeen fexe daw diggante ak yi dox seen diggante te ngeen topp yàlla yonent bi waaye nag mu indi sarta dem jullit yéen yow waa ji may waxaat kon fa tabarakallahu yal na yàlla jëlee ci feebar bi yàlla nattu la waaye nañ ñaan ñëpp ndax alxuraan moo ne isaa sa'alaka ibaadii anni fa innii qariibun ujiibu da'wata daa'i izaa da'aani yàlla ne na yonent bi sa gaañi saa buñ ñaanee maa ngi fi jege lool te damay nangu aj ñaan ji saa buñ ma ñaanee nee na jullit yëpp mu dajee seeni tooñ malal sama njéggal muy malaa nañ jéggal seen tooñ ci benn koñ ba sa lay yem la ci des yëpp sama njéggal lay doon kon fa tabarakallahu nañuy ñaan yàlla ndax yàlla rus na doomu aadama yi moo leen bind waaye rus na leen doomu aadama rek moom moo rusut yàlla waaye yàlla rus na doomu aadama yi ba luñ ko ñaan mu may leen ko ndax defal leen ma lu ma bëgg la wax te ngeen laaj ma lu ngeen bëgg bu nekkee da ngeen may defal lu ma bëgg te du ngeen ma laaj lu ngeen bëgg soxlu ma la ngeen may defal kon fa tabarakallahu in uriidu illa al-islaaha ma stata'tu wa ma tawfiiqi illa billaahi yàlla na yàlla def ci poos yi dara te reggal ñu te regle ñu si dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla may ñu xaafiya ak fiix fa tabarakallahu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu